gadi saf selete wor optima ñepp ci gis sen bop Optima est un véritable univers de services pour optimiser votre vie. Yes, Optima est venu. Plus innovant et plus simple. Optima n'est pas de faire tes nopales. Eh ouais, ça va. Ça va, Tenez-vous bien, Gorgui Sidian, basketteur international, dit oui à Optima. La Sénico dit oui à Optima. Optima, new petit Gisen Bob. Ya fatoula toudou, di yaay ci ko ndo yeen yu bëgg lek. Tay nak bi waxtu ndo gi joté, dañu ma bété mbékté ak banéx. Motax ma wiri ba tabalu mer tiaba ngir mu denk ma ñeen fukki ati xam xam ci walu togg bu neex teunk ko ci gam kadi bama yegge sama keur ba motaxal sama safal kadi ci cinli ni mo mako diglé ci lando yeen yépp bi bi xet gu neex ci keur gi njabo gi woor ma ak seeni mbekté ci la xamni bu tiaf ka kadi téwé lo taaj mu neex Chaba findana ni tase gargot bi xew fi tiof kay dajé mer chaba na fa donu yaayam bari fe man togu am morom damuna kadi ci bil wañam sedna sel nay kadi lo bëgg mu ne kadi mo fi gënu war kadi tamuna ko are mer chaba jarna taxaw way are merchaba ñepp raani ñako are merchaba ñepp tamu no merchaba li lu dara bu man yow li ñu defal ñun mënuñu le defal lolu sax kër gi taxaw nga fi ku ne taxaw nga meng kon tay situation bu agge fi ni ñun yoon la tay ñu taxaw nonu man tay amna ko tay je m'engage devant Dieu et les hommes a ce que tay keur gi man ma fi joxe départ lolou du problème départ sama waref le tay waye fou quoi dama koy def pas de problème mère mon cher mamba ah li wax day wax deug yalla set na sama xol waye nak lolou mom bo jëlé engagement bi day metti non major keur dafa metti te déjà ya ngi yor sa njabot baxna dire def Meng, papa koy tiné. Meng. Ah, koy ouzé. Si. Ouzé ya nek ni. Wa soy. Tiné. Meng meng ci do nek? Mang ci jam mang santou ba alhamdoulillah. Loy def fi meng? Man fi lay ligé. Fi ngi jobé. Si le moy sama bëribu ligé kay, bi lay tané sama doole ko. Gargot bi. Ah mais bien sûr. Moi de ma gère gargot. Fini la ni dan sama doole. Mais meng xamou ñuy def. Xana lima bëgg moy yépp nga bayiko. Nga ñëw ñu and ñu dem. Nga juggé situation yi nga nekk. Zé defal nak nak. Gis nga man mi di wax ak yow. Yow neeng demb metti won. Dëgg la. Ñu and nekk ci. Ba tay Yalla def jamm. Waye man nit tolon na ci ay gudd yo xam bërsi ci. Ki di borom gargot bi di yaay chaba mo nekkon sama yaay nek sama bay nek sama mbok ba pare mat ko seuk na kon momo li yow dedet man dan ma fi tek may liggeel yaay chaba lay meng xam nga man sama xarit nga munu ma la bañal dara parce que daño yaag ñu bëgg moy nga arrêter li ngay def du maire bi mi fi maire baang ci fi legi nañ dem man ma ñaan ko ci ñeek ak teranga ak reconnaissance bima am ci lim la defal yeb ñu dem ma ñaan ko xaramal lim place bi ndax sa ci dañu bari legi bébé j'ai eh dama bëgg na ci bu jël yu sax sax assalamu alaykum kër gi na mel benga xaramal 49 def assalamu alaykum wa alaykum salam
ya ciaba ki zelo tuddu sama xarit la sama ami d'enfance la am lu ma wax waye dama ni ko comme yalla dogal dama am njaati bi nam dem ba ca mom ndax tumu ne du tew ñuy natal te wax deug ne xal lu lek lekki alam naka gëreme choy motax ma ni ko ndal na ñew xamanté ak yow zé yaay ciaba mo nekk bi ki katti lu tuddu du soxnaay cherif mi nga xam moy taawam ah d'accord ki tok ni moy bintu moy tiatam bu jigeul d'accord ki tok ni nak ci peg gi mom ñambass la bu ñu yok ci serveur ya ko ci dara dal ak mom ba tan non ah mama soone ndef sant yalla bir do alhamdullilah bismillah bismillah man de meng mi sama xarit la bu yag sax te waxna ma lu bax li nga def ci fi ngay def ci dekk bi yep waxna ma ni ngi ko jappalé ak fi ngi ko fété ba taxna mam luma don waxtan ak mom bima ñewé ci lama xamni ci yow mi la nek ba taxna mo géré gargot bi ni manako baxna li fo ngi dem ma gisenté ak mère Thiaba mais dama ñewone na ñew en tant que yaay ak dom ma ñaan la rek ñewuma pour foxati ñewuma pour jaay dool ñewuma pour dara ma la koy ñaan rek meng mi nga almako parce que man dama beuri ay entreprise yu ma yor ay chantier yo xamni man mi sama jëm ji mënu mako gérer man do té mom bokku na ci ko xamni bañuy xalé ba légui dama ko mësa wolu ba xamé mako ci dara ñak fayda bima ko waxé nak mom dana ma man mom duma def dara té duma ci tag duma tag mère Thiaba mo taxam manako légui na ñëw rek ñaan la say vraiment yow comprendre lo li xew pour yow mën nga jëlé meng ci gargout bi yobou ko meng dafa loyal meng liko mère Thiaba defal yépp non lolou mënul nek meng du koy wor ki moy Francisco Toti Broma non genn sa xel ci lolou sax non mais ki dafa loyal ki mënul baye gargout bi dila top meng xalatul lolou sax ayen pour yene l'argent pour tout acheter quoi tu te trompes meng bi refé man la bëgg ci sa loyalty quoi denga yakarna mbir mi ban kay waxtane suma xalaton ni sax sakum du mi ngi fi kon ki damay reporter rendez-vous bi ay comme li la yalla dogal ñu santé ko man yaay Thiaba gi nga ma lo xam ci adun mënuma lako fay fi te mënuma lako fay ci kanam borom mënuma lako fay motal liggey bi bo neema togal damay tok duma dem de te duma ci am lenn luma ci reccu nak ne ko togal ndax li ma fi doon am demb doyanam kon dana ma ko nit bima doon alhamdullilah deg na li nga wax bu baakha bax yow dama lay sante ndax tay ji dafa mel dama jog won rek ci pont rek ma wara ci ma pont bi rek sanil ma ko nele sama njabot gaay ngi tok deug la jamono fi tollu metti na lol ndax ki may ma yaay moy sama taw ki soxnam la dañ doon liggey seen liggey par am problème ñu tok ci kër gi yaakaala ñu lenn dul kar gor bi ba alhamdullah rabbil alamin yalla ngi ton tok lu ñu suturlo mo suma gisé ku tapel mbengami dama la kay baye mu dem ñaanal len yalla ben yalla barke deug la mais man mom meng mi ak sa njabor gi la yamale parce que ñom ñep nga bok ouf mais ñom def nañ formation. Oui, effectivement. Amenant licence en banque et finance, quoi. Ah bon? Ouais. Ok. Et ce soir, on a dit? Gestion des entreprises. Gestion là, d'ailleurs. Ah, gestion d'entreprise, on a dit. C'est qui, n'est-ce pas? Calme. Ouais. Moi, demain, je fais un voyage. Hum? Jean, demain, je vais venir, je vais marcher en ville. Dubaï ou Jean? Non. Non. Mauritanie dama jënd ay soukër ay biscuit ay mulfa di ñëw diko placer waat fi ma nekk ci gargot bi tamit may entretenir kër gi mais tay xam nga yoon bi dafa metti ndax douanier aussi nak dama am ay projet yu mag wa dama def un ki la influenceuse dama def TikTok okay mën na la sax won sama contenu ah non grawul ay yalla baana jaruko mais xamou niñu def mama legui man
dina jox sa dom bi sama carte légui pour bu xeye mo soxna ci meuna ñu wo sama secrétaire après bu ko défé ñu am entretien ak mom li ci war yépp man dina ko def inshallah jërëjëf contane na lool ñoo ko lima ci tek dal moy fa la djublu yalla fi yalla djublu yalla yalla barkel liggéey bi yalla ci yalla tek loxom ba lepp lo lañ ci ndam ak kep ku ci wërsegam nek rek yalla defal ko ci dara jey nabi mustafa ki so ki mën na la ki yel visibilité sax mo lu ko ki publier bintu 600 abonnés nga na sante na la ndax wax deug yalla li nga def loolu la yalla santane ay nit buñu dekké nga gis luy lor sa dekk do jëm ci mom dang ko koy téla wax tax deug yalla ginnaw yalla yonenta budu won yow sama gëdd yi du mësu ubbé ko ci cheikh bi ngon man amal na la jajjë bu baax ma ngi lay sante dila gëreum wa mais soxna ciabo loolu du dara yow mérito nga lopp lool yow nit ku baax nga du man mako wax koñ bëpp sédé nañ ko ba doon gis tay lu bon di ñew ci man dang koy fank jigen ju bax nga bëgg njabon nga waaw sa mbax dal kan layam layam ko ma sha Allah et puis yow jigen nga ju mat jigen soxna nga ta kat gor yalla yow lañuy sédde to man santina sa mbop ci rôle bobu ngon comprendre wala nga bëgg wax dé do su déllu wat ba dé ciowa li mbeut bëgg la bar bëgg bo bëggé dégg dëgg dama la bëgg pour soxna légui dëgg lu mu wax la olof ndjay néna wacc daano ci gëna gaaw ngon yu sa wiras bi sa layam layam yëp fi nga jëm ci wo xam nga bëgg rek sa bop bi bu mu ñaar ta bu mu ñett bu mu ko waxati yow ak ko melni cheikh bi soxlawuma len sama dund ndax yeen do len kilifa ma tulen kilifa soxna ciaba yaangi jumde man ak cheikh bi nuro wuñu duñu meussa nuro cheikh bi yeenawula jam te man dama la beug dama la meussa beug yegale yegale père xamna nak père nak yeen nak ken xamul nak lu ngeen beug nak yeen dal sama yaangi eh bul wax de bo beugé jam rek bul wax sino sa kaw bobu lay taxaw do nga wax limay wax yamal de yeen sama yaay ngir beug jappé ben balou tennis jappé ko Roland Garros Rafael Nadal taxawé né Djokovic taxawé né ngeen meun koy compétir lolu fi amé té yow bu done compétition yow ké mal parti yow do gagné style vestimentaire bi mo soxlo pour sama futur papa dara nekul ci yow nga tak say djoni yow kèn xamul da nga doxal fi wala hippodrome yow moko du nga jëm fan nga dégg course face sa dalu yu diss yi bo fi kajé nit est ce du am problème may wax nga wengal sa felt ko la xol xam nga bëgg salsa fi du boire diine lañuy dund fi un homme s'avertit en vaut deux li ma la mëna wax nak wax na la so lajone cheikh bi do fi dug dama nga laj cheikh bi kan moy doomu mère bi mom bu waxtane ak yow bu la ko sa fit maye na ñëwaat bu la ko sa fit mayu nga to mais en attendant jugal acca ci way père jugal day melni pip mer ay mer xew nga ya ci dara kadi sa sel te wor optima ñepp ci gis sen bop optima findana ni tase gargot bi xew fi tiof kay dajé mercha ba na fa donu yaayam bari fem mon togu amul morom damuna kadi ci bil wañam sa
Are mer chaba ñepp tamu ñu